لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ci sunu jotaay yi nga xam moom la ñuy faral di amal tey nag maanaam tom bi nga xamante ni ci lañu waxtaan moom mooy tasawuf te muy maanaam lu am solo loo xamante ni ku nekk rek war naa góorgóorlu ba di ko dund ndax day dundin woo xamante ni dundu sell la dundu bu yàlla gërëm dundin woo xamante ni maanaam ku koy dund rek yow rek yaa xam maanaam li ci nekk ni ak am gi am solo ndax li nga xamante ni moom mooy tasawuf moom mooy ihsaan waaw maanaam diine dafa am ñetti xam-xam muy iman xam-xam boo xam daf lay jàngal li nga xam noonu ngay gëmee suñu borom subhaanahu wa taala waaye tamit am beneen partie boo xamante ni maanaam daf lay jàngal li nga xamante ni moom mooy maanaam islam te mooy tombeek li nga xam moom mooy fiq waaw léegi nag xam nga iman daf lay jàngal tawxiid islam nag ñëw jàngal la li nga xamante ni nag moom mooy fiq waaw ihsaan nag moom moo lay jàngal li nga xam moom mooy tasawuf nag kon tasawuf mooy ihsaan te ihsaan nag moom fi ne mënoo koo génne ci alxuraan fi mu toll nii waaw mënoo koo génne ci alxuraan moo tax ñu ne tasawuf moom fi ne mënoo koo génne ci alxuraan ndax day lu am solo loo xamante ni ci alxuraan ci moom ci la bokk ndax ni ma ko waxee rek maanaam ihsaan fi ne boo ko génne ci alxuraan fi ne dara dootu fa desati fi mu toll nii waaw nit ki nag bu fekkee ne dafa bëgg sàkku li nga xam mooy ngërëmul suñu borom am ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala faaw ci yoonoo fi lay jaar ndax faaw rek noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nee na biñ ko laajee lan mooy ihsaan mu ne an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak mooy nga jaam suñu borom subhaanahu wa taala ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom nee na sax doonte sax gisoo suñu borom yow da ngay xam ne suñu borom moom mu ngi lay gis nga jaam suñu borom ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom mooy lépp loo xamante ni ndax suñu borom daf koo amal niñ koy waxee daf caa bàyyi loo xamante ni soo ko toppee mu xamal la suñu borom waaw lépp loo xam suñu borom bind na ko rek daf caa bàyyi loo xamante ni maanaam boo ko toppee rek mu xamal la suñu borom subhaanahu wa taala noonu ko suñ bi waxee maanaam yàlla lépp maanaam lu ne rek suñu borom daf koo bind ba pare def ca lépp maanaam lépp loo gis rek suñu borom def na ca lépp waaw nga xam ci lu ci nekk rek fi ne boo ko toppee rek mu xamal la suñu borom subhaanahu wa taala ndax fi mu toll nii Sëñ Tuubaa dafa wax ne mu'athirun fii athari mazal yaqin suñ borom lépp loo gis rek moom moo cay jeexital waaw mooy ngay dem ba nga xamante ni da ngay gis maanaam jëfi suñ borom li ngay jàkkaarloo lii lépp rek jëfi suñ borom la subhaanahu wa taala su ko defee nag ngay jaam suñ borom dem ba nga xamante ni maanaam da ngay mel ni da ngay jàkkaarloo suñ borom mooy da nga koy gis ci ay jëfam waaw da ngay gis suñ borom ci ay jëfam subhaanahu wa taala nee sax doonte sax dem nga ba doonte sax maanaam suñu borom gisoo ko it yoo xamal ne suñu borom mu ngi lay gis ndax suñu borom dafay wax ne allazi yaraka hiina taqumu wa taqallubuka fi saajirin suñu borom moom maanaam toujours moom mu ngi lay gis fi mu toll nii waaw su ko defee nga di ko fuglu di ko bàyyi xel di ko xool ci lépp li nga xamante ni maam daf koo sàkk di ko ci xool maam di ci def fikru di ci def ta'ammul su ko defee nag loola bu yàggee dara la xamal suñu borom subhaanahu wa taala ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne wa fii kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid nee lépp lu mbir mu mën a doon rek soo ko xoolee topp ko di ca settantal nee na dana rektal ne yàlla rek moom mooy waahid moom mooy kenn kon maanaam mu ngi noonu suufi yi nañu ñoom loolu mooy seen dund mooy def fikru di def ta'ammul ci li suñ borom bind maanaam di settantal ndax suñ borom dafa wax ne afalam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aqibatu allazina min qablihim gis nga loolu fi mu toll nii ci
maanaam tasawuf ni doon dañ koy doxee fi mu toll nii waaw kon mu ngi noonu maanaam tasawuf moom mooy ihsaan maanaam lépp loo xamante ni da nga koy def suñu borom subhaanahu wa taala dafa bëgg nga doxalee ci li nga xam moom mooy ihsaan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne inna allaha kataba ihsaana ala kulli shay'in maa mbir mu mën a doon rek dañoo bëgg boo koy def muy looy wax loolu muy looy jëf ak loolu mën a doon su ko defee nga def ci li nga xam mooy ihsaan maanaam doxalin bu rafet ci lu mën a doon nag ak loolu lu mën a doon loolee moom mooy ihsaan waaw kon ihsaan mënoo koo génne ci maanaam lislaam maanaam suñ borom daf laa dénk yow da ngay doxale nit ñi doxalin wu rafet muy ñi nga xam ñooy say wayjur ak ñi nga xam ñooy say dëkkandoo ak ñi nga xam te ni ñoom ay say mbokk lañ ak ñi nga xam sax bokkoo leen da ngeen sant ci mbedd mi ñooñu ñëpp suñ borom dafa am lu mu la sant ñoom am lu mu la digal ci ñoom ngir nga doxalee ko ak ñoom kon moo tax yonent bi ne inna allaha kataba al ihsaana ala kulli shay'in waaw su ko defee kon gis nga suufi yi fi mu toll nii loolu moom mooy aw doxalinam nga xamante ni moom day rafetal ci léppam na di bàyyi xel nag ne maanaam fii kat maanaam dëkk fi adduna dëkk fi daf fay dikk waaye dafay delluwaat ci suñu borom subhaanahu wa taala ndax moom démb ak ruux la woon gu set gu sell koo xamante ni dafa nekkoon ca aras doon fa jaam suñu borom subhaanahu wa taala doon ko fa sàbbal yu mag yu kawe yoo xamante ni maanaam mboolem malaayika yi nga xamante ñoo nekkoon ca bërëb booba dañ ko daan sax ñee ci sàbbal yu mag yi nga xam dañ daan egg sax ci ko yërndu ak di ko xool ngir maanaam sàbbal yu mag yu kawe yooyu noonu muy sàbbal suñu borom moom it mu doonoon ku bëgg suñu borom maanaam bëggoon ko lool jege woon ko lool ba gënoon koo jege lépp lu suñu borom subhaanahu wa taala bind rek doomu aadama moo ci gënoon a jege suñu borom yi bëggoon ko lool it boole ci waaw nga xamante ni ci mbëggeel googu moo tax suñu borom bi nga xamante ni yëkkati na amaana da wax ne alastu bi rabbikum ñoom ñëpp dañoo maas wax ne xaalu balee suñu borom wax ne maanaam ndax maanaam man kat duma seen borom bi nga xamante ni moom ngeen war a jaam moom ngeen war a sàbbal doomu aadama daal ne aha kay ndax lan bëgg suñu borom ak jege gi mu ko jege ak xam gi nga xamante ni moo la ko ak xam waaw nga xam suñu borom dafa wax ne laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim thumma radadnaahu asfala saafiliin waaw suñu borom dafa bind doomu aadama ci melaw ihsaan yow ci loolu la suñu borom bind maanaam yow sa melokaan wu njëkk wa melaw ihsaan la fi mu toll nii waaw loolu yaa ngi ko bokk ak ñi nga xamante ñooy malaayika ya waaw nekk ci barab bu set ba barab bu sell ba di ko jaamu suñu borom di ko sàbbaal di yëkkati aw turam di ko bàkk di ko kaj barab boobu nga xam ne dara du fa jug lu dul kàddu suñu borom subhaanahu wa taala barab boobee nga xamante ni mboole malaayika yaa ngi fa sàppe dafa sàpp yu jub di fa jàpp suñu borom ak di ko fa sàbbaal waaw malaayika yooyu nga xam ne ay ruux lañ yow fi mu toll nii yow sa ruux gii ne ci yow ñoom la xeetoon sa ruux gii ne ci yow fi mu toll nii moo ëpp xam-xam sax malaayika yi fi mu toll nii moo leen gën a màgg moo leen gën a kawe ci boo ko dundalee ci nga xam mooy ihsaan te moom mooy tasawuf waaye nag su fekkee ne da ngaa maanaam góorgóorlu man ngaa dellu ci melokaan woo waaye nag boo sàgganee rek bu la saytaane man ne rek wala yaasu billahi taala man ngaa dellu ci fi nga xamante ni moom mooy delluwaayu suufe ya te moom mooy sawara wala yaasu billahi taala yàlla na suñu borom musal kon gis nga moom suufi bi gis nga toujours rek day bàyyi xel ne fii kat dañ ñu fee indi waaye saxuñu fi su ko defee nag maanaam moom xam nga yow ci suñu borom ci nga jugee waaye nag ci suñu borom subhaanahu wa taala yow ci moom ngay dellu ndax suñu borom di wax ci alquran di wax ne ila rabbika rujaa ci suñu borom si ngeen di delluwaat waaw inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maanaam ila rabbika rujaa maanaam yow ci suñu borom ci ngay delluwaat waaw subhaanahu wa taala moo tax suñu borom di wax ne innaka kaadixun ila rabbika kadhan fa mulaaqihi maanaam ku ci nekk rek da nga delluwaat ci suñu borom benn nag nga dellu ci suñu borom dajanteeg moom ci yërmandeem dajanteeg moom ci ngërëm dajanteeg moom ci li nga xam moom mooy mbëggeelam mu teral li nga xamante mooy aljanam wala mu teral la boole ñi nga xamante ni dañuy jàkkaarloog jëmmam ja ju sell ja subhaanahu wa taala ëllëg wala nga dellu ci li nga xamante ni waliyaasu billahi taala moom mooy sawara
wala nga dellu ci mbugalam ak rëbbam dellu ci sawara yàlla ñu suñu borom musal waaye kum mën a doon ci doomu aadama yi rek da nga tësante waat ak suñu borom subhanahu wa taala da nga delluwaat ci moom waaw rabbul izzati jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu waaw kon moo tax suufi yi maanaam daal di teel a nag delloo boppam di jaamu suñu borom ngir nag delluwaat ci melokaanu njëkk ya waaw la nga xamante yow loolu nga doon yow li nga doon dëgg moom mooy sa roo li nga doon dëgg mooy roo gu màgg gu set gu sell gu xamoon yàlla waaye bi mu dikkee fii ci àdduna nag léegi nag mboolem xam-xam yi xamoon mboolem maanaam bëgg suñu borom gi nekkoon ci moom yooyu yëpp daf koo fàtte ndax lan bakkan bi nga xamante ni maanaam ci lañ ko dugal waaw mu nekk lu taq nekk lu tilim loo xamante ni fii la xam waaw léppam fii la yem su ko defee ne bakkan boobu ñu ko dugal nag moom moo ko taqal tilimal ko ba mujj gi léegi xel mi maanaam mujj gi léegi ruux gi léegi dafa daal taq tilim léegi nag mënutut a delluti maanaam xamatut fàtte na bu njëkk lam nekkoon loon ko dund waaw nga xamante ni tey jii ñun ñi ñëpp ay ruux lañu woon yu nekkoon ci xaras doon fa jaamu suñu borom doon ko sàbbal waaye tey fi ne loolu boo koy wax doomu aadama yi day mel ni maanaam fi mu toll li nga leen di wax ni ay léeb ak yu luppeen fekk lu amoon la waaw fi ne lu amoon la nii waaw fi ne yow mii nii fi mu toll nii ak ruux nga woon ku taxawoon doon jàkkaarloo maanaam jimmi aji kaw ji subhanahu wa taala doon ko jaamu doon ko sàbbal waaw fi ne loolu li tax nga fàtte ko nag moom mooy léegi bi nga dikkee ci àdduna da nga koo fàtte mu ngi mel ne tey jii fi mu toll doomu aadama boo ko wax ne ko mosoon naa nekk biiru waajuram fi ne loolu da koy day mel ne maanaam fi mu toll nii mus am fekk déedéet nekkoon nga fa sax sa biiru waajur doon fa dund nii waaye da ngaa dem ba sa barab sa waxtu génn jot suñ borom jëlee la foofu indi la fii ci àdduna waaw noonu mu la jëlee nag sa biiru waajur indi la fii ci àdduna nag noonu la lay jëlee waat ci àdduna nag yóbbuwaat la ci moom indiwaat la ci moom ilaa rabbika rujaa delloo sa indiwaat la delloo si waat la ci moom ci jëmmam waaw maanaam delloo si waat la ci moom subhanahu wa taala waaw bu ko defee nag li tax nga mën a am melokaanu njëkk yi maanaam melokaanu set wu sell wi nga moomoon démb amoon ko ba suñ borom wax ne la xadd xalaxnal insaana fii ahsani taqwiim lii tax nga mën caa dellu da ngay fexe ba mboolem cër yooyu suñ borom dénk cër yooyu yëpp nga fexe ba dundal leen ca la neex suñ borom subhanahu wa taala te muy juróom-ñaari cër yi ndax Sëriñ Tuubaa wax ne juróom-ñaari cër yi bu cër bu ci nekk dafa jàkkaarloo buntu ci buntu sawara boo ci moyee suñ borom rek ëllëg ci buntu boobu ci ngay duggee sawara wal hiyaasu billahi taala Sëriñ Tuubaa di wax ne batnun wa lisaanun wa farjun wa rijlaani wa aynaani yadaani wa baadaha uznaani man laha raa anil maasi kulliha yantafia nee na daal juróom-ñaari cër yii képp koo xamante ni maanaam sàmm na leen ba moyu ci suñ borom subhanahu wa taala maanaam dan la doon kuy jariñu fi mu toll nii suufi yi nag suufi bi nga xam day dund tasawuf kooku day fexe ba mboolem lu muy lekk ci biiram di ko jëfandikoo ci biiram mu doon lu dagan doon lu suñ borom subhanahu wa taala gërëm ndax suñ borom day wax ne kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan inni bima taamaluuna alim maanaam kem lu mel ne li ngay lekk rek yow loolu ngay jëf fi mu toll nii boo dee lekk loo xamante ni lu dagan la lu baax la li ngay wax lépp lu baax lay doon li ngay jëf lépp it lu baax lay doon waaw kem lu mel ne li ngay lekk rek moom lu mel noonu ngay mën a jëf boo dee lekk lu baax rek ngay jëf boo dee lekk loo xamante lu xaraam it lu xaraam dong ngay mën a jëf waaw moo tax suufi bi di fexe ba maanaam biiram moom du ci dugal lenn li lënt sax maam da koy bàyyi maanaam du ko jëfandikoo da koy teg ne waaw la xaraam nag moom waxi nopp moom da koy sori xaqiqatan waaw yem ci li nga xam moom la ko suñu borom daga na la mu xam ne lu lew la ci moom ngir mu jëfandikoo waaw ni ki noonu tamit làmmiñam suufi bi làmmiñam du ci tudd lépp loo xamante ni dëggantu maanaam baaxut luy yàq làmmiñam du ko ci wax mukk waaw lu xaraam du ko wax ci làmmiñam benn yoon ni ki noonu tamit fi noonu làmmiñam du ci wax loo xam ne da yàq ay diggante fi mu toll nii ab suufi yi fi noonu loolu du ko def fi mu toll nii moo tax ñoom seenu dund moo gën a jag ci dund amatu naasi bi fi ne suufi yi nitu jàmm la nitu salaam la nit koo xamante ni ku jëfoo ku dund ak moom rek da ngay xam ne nit ku sell la ngi nii nit koo xamante ni nitu jàmm ngi nii fi mu toll nii ndax jikko yi ne ci ñoom fi mu toll nii maanaam ku dund tasawu fi noonu munoo am jikko yu mel noonu waaw moo tax fi mu toll nii ñoom
fi ne ndax làmmiñ dafa doy waar waaw fi mu doon lim mën a yàq ci boppam moo bëri waaw fi mu toll nii sariya sax dafay wax ne nit ki nga xamante ni dafa tuumaal askor su jigéen wax ne kat kii dafay taxawaalu nanga ma ki nang tuumaal ko tànki caaxaan dafay wax ne nañ ko duuma waaw dañ ko duma juróom-ñett fukki yar ni ki noonu tamit yow it fi mu toll nii boo tuumaalee nit njaalo mooy xam nga tuumaal ko góor ne dafa njaalo wala nga tuumaal ko jigéen ne dafa njaalo kooku boo indiwu seede yu nga xamante ni moom la seede yi nga xam mooy ñeenti seede yu mat nga xamante ne action bi ñoom ñoo ko gisandoo fi mu toll nii su teg seen bët te ñeenti seede yi ku ci nekk bokkoo foo jóge yooyu yëpp fi ne bu ci dajewul rek sariya dafay jàpp ne yow it fi mu toll nii maanaam waxoo dëgg dañ lay duma waaw lii lépp fi mu toll nii maanaam ki nga xam ne nag maanaam moom gis nga làmmiñ gis nga fi mu doon loolu lépp fi noonu moom moo koy def fi noonu mooy wax mooy yàq bëri na ay diggante yu tas yu yàq fi ne làmmiñ ko def fi mu toll nii am na kàddu goo xam tey fi ne boo ko waxoon tey jii fi mu toll nii ñu rey la léegi waaw am na ñoo xam fi ne kàddu goo boo ko waxoon fi ne fa nga nekk doo fa nekkati fi mu toll nii waaw am na dëkk barab yoo xam boo fa nekkoon nii am na kàddu yoo xam boo ko waxee fi mu toll nii tey jii doo fa fanaan baa boo fa fanaan dama am sa bakkan nii fi mu doon da nga koy ñàkk kon kàddu dafa doy waar waaw moo tax fi mu toll nii maanaam mu ngi noonu kon suufi bi day fexe ba làmmiñam moom da koy sàmm ba du ci wax lenn loo xamante ni lu xaraam la du ko ci kii waaw ni ki noonu payam tamit da koy sàmm ba du ci jëflante kenn ku dul ki nga xam moom moo ko dagan waaw ndax fi mu toll li nga xam moom mooy njaalo fi ne njaalo yëmut ci rek say cër nii sa kii nga di ci njaalo nii waaye fi ne mboolem sa cër yëpp fi ne day njaalo fi ne cër yëpp fi ne dañuy njaalo nii waaw ndax fi mu toll nii maanaam nit ki bu defee ab njaalo nii fi ne bu koy def cëram yëpp ñoo koy ànd waaw fi ne bët nii day njaalo fi ne mboolem cër yëpp fi ne dañuy njaalo nii fi mu toll moo tax fi ne suuf yi day fexe ba li nga xamante ni moom mooy cëram maanaam du ko jëfandikoo ngir jëflante ci kenn koo xamante ni maanaam dëgganut moo tax day sàmm ay kiyam bu baax a baax ba nga xamante ni fa ko suñu borom subhaanahu wa taala daganal rek foofa rek maanaam fa moom mu ngi noonu ok ni ngi noonu ñaari tànkam du ci dox loo xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala gërëmu ko lépp lu mu ciy dox rek day doon lu dagan doon luy defar ab diggante doon lu baax dox ngir sàkk xam-xam dox jëm ci lu baax dox jëm ci jaamu suñu borom subhaanahu wa taala suuf yi fi ne loolu mooy aw doxalinam waaw ni ngi noonu tamit ñaari bëtam di ci xool lenn loo xamante ni dëgganut xool ndax fi ne bët moo ko waxee woon day njaalo fi ne bët lu doy waar la fi mu toll nii moo tax suñu borom war a xullil mu'minina yaxuddu min absarihim waaw wa yaxfasu furujahum dalika azka lahum waaw am feneen fi muy waxaatee ne wa xullil mu'minaati yaxdunna min absarihinna waaw nee na da nga wax ñi nga xamante ni góor ñi nañu damm góor ñi gëm suñu borom nañu damm seen i gis jigéen ñi nga xamante ni dañoo gëm suñu borom it nañ damm maanaam li nga xam mooy seenu gis fi ne njaaro loo gis rek ci bët la commencé fi mu toll nii waaw fi ne am na lu bëree bëri loo xamante ni fi mu toll nit ki bu ko defee ci ay mooy yàlla boo ko toppee rek dafa bàyyeekoo ci lu mu gis ak lu mu xool waaw ndax fi ne ni maanaam am na loo xamante ni tey fi mu toll nii fi jamono toll am na loo xam tey bu ci sa bët ne tegg fi mu toll nii dana am lu mu yee ci sa biir loo xamante ni doomu aadama mi ngir ñu defaraat ko day jafe lool waaw te saytaane moom it dafa doy waar fi mu toll nii boo xoolee dara ci njëlbeen gi du la bàyyi mu jàll de danaa la fi mu toll nii xoolaatal nga daal di dellu xoolaat mu ne la xoolaatal nga dellu xoolaat ba ci yàgg nag mu ne la ah fi mu toll nii lii de ngay xool ni am na lu ko gën a garaaw ndax xëy na xanaa xamoo fi mu toll lii sax dafa gàtt waaw fi ne am na loo xamante ni boo fa duggoon nii su ko defee fi mu toll nii man nga faa xool lu ne su ko defee nga jël sa portable dugg foo xamante ni waliyaas billahi taala la nga fay gis lu xaraam lay doon fi mu toll nii su ko defee fi mu toll nii mu ngi noonu yooyu mooy li nga xam ne alxuraan wax yaa ayyuha allazina amanu laa tattabiu xutuwaati seytaan fi noonu seytaane buy dikk ngir def loolu ab bàkkaar du dikk rek digal la ko fi changé maanaam day am ay yu muy jaar étape par étape bu ci jàll rek da ngay gis ne léegi sa bakkan day laajaat lu ko gën a kawe fi ne bakkan doomu aadama noonu la bindoo fi mu toll nii boo ko joxee menn mbir fi mu toll nii bu ci kanamee day laajaat lu ko gën a kawe loolu boo ci jàllee mu laajaat leneen su ko defee nag nga ne ca di xool ak yu mel noonu ba mu yàgg nag mun na la léegi nag am na leneen lu ko gën a féete kaw
mais am na bërëb yoo xamante ni ñoom dong ñuy caaxaan képp fa nekk su ko defee nag nga daal di jug nag ngir jëm ci bërëb yi wala iyaasu billahi taala ngir nag sàkku fa loo xamante ni wala nga def fa loo xamante ni lu xaraam lay doon moo tax kon suufi bi ay bëtam da koy téye ba du ci xool lenn loo xamante ni maanaam lu xaraam lay doon waaw ni ki noonu ay loxoom it da koy téye maanaam loxo yi daf koy téye du ci jëfandikoo loo xamante ni lu xaraam lay doon maanaam lu mel ni rey nit ak lu mel ni sàcc ak lu mel ni fi mu toll nii ba ci sax bind loo xamante ni lu yàq lay doon loo xam tey boo ko bindee nit boo gisee lu mel ne mën na caa yàqu mën naa yàq ab diggante wala nga bind loo xamante ni mu ngi noonu wala iyaasu billahi taala maanaam bind loo xamante ni lu yàq la ba ci wala lu xaraam yooyu yëpp ci yu baaxul yi ci lay dugg fi mu toll nii suufi bi nag loolu daf koy moytandiku waaw ni ki noonu ay noppam du ci diglu leen nit lu xaraam du ci diglu ay misik waaw kàddu yi suñ borom subhaanahu wa taala la ciy diglu kàddu yàlla alquran moom la ciy diglu waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxi gaa yu baax yi moom rek loolu lay diglu nii moo tax fi mu toll nii léegi Sëriñ Tuubaa nag maanaam kooku faawu kon mu jariñ moo tax suñ borom di wax ci hadiisul xudsi ne maanaam sama jaam du denc ci li ma jege-jegeñu di def li ma ko digal di ma jegeñ-jegeñ ba ma mujj nekk li nga xamante ni mooy làmmiñam yi mu waxee nekk li nga xam mooy tànkam yi muy doxee nekk bëtam yi muy xoolee nekk tamit ay loxom yi nga xamante ni maanaam daf ciy jëfee waaw nekk nopp yi muy déggee loolu mooy nit ki nga xamante ni dafa dundal maanaam li nga xamante mooy ruuxam waaw loolu nag ngir nga man ko ngir nga mën a egg ci lu mel melokaan woowu noonu faaw nga dund li nga xam moom mooy tasawuf nii waaw moo tax alquran di wax ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi maam moom dafa doonoon nit koo xamante ni dundutoon doonoon ko faatu dundut ci yàlla waxul ci yàlla jëmut ci yàlla ba suñ borom subhaanahu wa taala dimbali ko nag mu daal di tuubal suñ borom di jaamu suñ borom di ko sàbbaal ba mujj doon koo xamante ni ak leer lay doon ci kaw suuf nii waaw doon leer goo xam day dox ci kaw suuf aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kon mu ngi noonu kon tasawuf maanaam day lu am solo loo xamante ni fi ne mënul ñàkk ndax tasawuf ci lépp lañ ko aajowoo fi mu toll nii moo tax Sëriñ Tuubaa da wax ne amma tasawuf fa fardu ayni la dal Ghazali bi duunil may ni nee na tasawuf moom maanaam fardul ayni la fardu ayni mooy loo xamante ni kenn mënu koo defal kenn faaw yow sa jëm bopp yaa koy defal sa bopp waaw fardu ayni kenn mënu la ko defal yaa koy defal sa bopp waaw fardu kifaaya nag moom mooy loo xamante ni tey jii fi mu toll nii bu ko ñenn ñi defee rek wàcc nañu ci des waaw lu mel ne tey jullee néew fi ne bu ko ñenn ñi defee rek wàcc nañ ci des waaw wala nga romb ay nit ñu toog nga nuyu leen bu ñenn ñi fayee rek wàcc nañ ci des fi mu toll nii yooyu ay fardu kifaaya la waaw waaye nag fardu ayni mooy loo xamante ni yow kenn mënu la ko defal yow rek yaa ko ma defal sa bopp loolu mooy fardu ayni waaw moo tax fi mu toll nii Sëriñ Tuubaa wax ne maanaam tasawuf maanaam fardu ayni la waaw tasawuf nag moom ci jëmmi boppam dafa am ay ponk yoo xamante ni ki nga xam moom moo ciy dox ngir bëgg cee jariñu faawu ponk yi mu sàmmonte ak moom waaw juróom-ñetti ponk yoo xamante ni mooy ponki tasawuf nga xam tasawuf su fekkoon ne dañuy wax ne maanaam ab néeg la dañuy wax ne ponk yii moom moo ko téye bu ci màbb rek fi mu toll nii da ngay gis ne néeg bi da ngay gis ne léegi mu xaw a dëngalu fi mu toll nii bu ko defee nag bu màbbee yëpp ba mu kii fii néeg bi day daanu ngir mu dëgër nag su boobaa fi mu toll nii faaw ponk yi da nga leen di téye waaw bu ko defee nga doog a mën a woowee sa bopp li nga xam moom mooy ab suufi waaw juróom-ñetti ponk yi nga xamante ni mooy ponki taso bi ci njëkk moom mooy sumtun ak noppi waaw saxaw ak noppi nga xamante ni bu ñu waxee saxaw ak noppi jubluwuñ ci yow dootoo waxate kenn yaa ngi di jubluwuñ ci loola liñ ci jublu mooy nga noppi ci lépp loo xamante ni amul tiyaaba lépp loo xamante ni bépp wax joo xamante ni amul tiyaaba bépp wax joo xamante ni amul njariñ doon lu lay jariñ ci àdduna doon lu lay jariñ ci sa mbirum àllaaxira wax jooju da nga ciy noppi waaw loola moom mooy sumtun nga noppi maanaam doon ko nekk na ceel doo bokk ci rëmbax rëmbax ja maanaam coow laak yooyu yëpp kenn du la ci dégg yow daal yaa ngi toog fi nga toog ne ceel téye sa bopp takku nopp mucc waaw nopp moom saa boo ko defee da nga mucc waaw
ndax léegi doomu aadama dana wax ba wax sax loo xamante ni xëy na mën na koo dugal moo tax fi mu toll nii noppi njëriñ yu bëree bëri def cee nekk nii waaw tey day dolli ay leer ci biir xol doomu aadama fi mu toll nii wa juu'un ak tamit mooy ab xiif boo xamante ni xiif bu digg doomu lay doon boo xamante ni doo yow buñ nee wa juu'un mooy ak xiif maanaam doo doon koo xamante toujours da ngay lekk ba suur da ngay lekk rek loo xamante ni mën nga cee faj say itte nga xamante ni da nga lekk ba mën a dëgërlu ngir jaamu suñu borom subhanahu wa taala ngir mën koo sàbbal waaw nga xamante ni toujours bakkan doo ko jox loo xamante ni yittewoo ko li nga xamante ni moom ci nga koy jëfandikoo ngir mën a dëgërlu ngir mën a jaamu suñu borom yow loolu rek ngay jox sa bakkan ni yow loolu rek ngay jëfandikoo waaye nag waxuñu nga xiif boo xamante ni maanaam day mujj sax lor la loolu waxuñu ko waaw ndax loolu fi mu doon loolu baaxut mën naa dem ba indil la ay jafe-jafe sa wér-gu-yaram nii waaw kon wajuun mooy ak xiif boo xamante ni day diggu doomu niki noonu tamit wajtinaabul bidaa watandi ko li nga xam mooy bidaa maanaam mooy lépp loo xam ne dañ koo sos te dëppawut ak alquran dëppawut ak sunna dëppawut ak maanaam njàngalem nit ñu baax ñi fi mu toll nii loolu fi noonu day dugg ci li nga xam moom mooy bidaa nii maanaam lépp lu wutee alquran ak sunna rek fi noonu loolu bidaa la nii fi mu toll nii waaw kon suuf yi faaw wattandiku maanaam bidaa niki noonu tamit saxoo tuub suuf yi foo ko fekk daa war doon koo xam ne day bëgg tuub di tuubal suñu borom subhaanahu wa taala ci ay njuumteem ak ay rëcc-rëcceem ndax loolu mooy tegte ak bëggam suñu borom ndax nit ki ngir nga xam ne kii ku bëgg suñu borom la subhaanahu wa taala faaw mu sax ci tuub ndax Sëriñ Tuubaa day wax ne alaamatul xubbi li zil jalaali shawqu inaabati ala tawaalim nee na màndargam dëgg-dëgg ki bëgg suñu borom subhaanahu wa taala nee na mooy ki nga xam ne dafa sax ci li nga xam mooy tuub di tuubal yàlla ci ay rëcc-rëccam ak ay njuumteem waaw ak tamit li nga xam mooy foog guddi yi nga bañ koo nelaw ba mu jeex nga sàkk ci waxtu woo xamante ni da nga ciy jaamu suñu borom ak di ko ci sàbbaal nga xamante ni waxuñu maanaam nga bañ a nelaw guddi gi yëpp foog guddi bi nga ko dégg boo ko déggee tekku ne mooy bañ a nelaw guddi gi yëpp ba mu jeex maanaam guddi gi nga bañ a dépenser lépp ci ay nelaw loolu la ñuy wax maanaam nga sàkk ci waxtu yoo xamante ni da ngay jug maanaam yor sa kurus di sàbbaal suñu borom subhaanahu wa taala ak di ko jaam di def ay zikru di def ay nawaafil di julli ak di tuubal suñu borom di def ay istixfaar loola mooy boo ko defee rek yow foog nga guddi gi fi mu toll nii ndax léegi bu fekkee ne yow doo nelaw fi ne loolu baaxut ndax bu yàggee fi mu toll nii mën naa sax indi say problème ay xel mën na laa indil ay kii sa ay jàngoro sa xel nii faaw kon nelaw mënta ñàkk boo ko dul def rek fi ne da lay indil ay problème ci sa wér-gu-yaram nii kon ndax sa yaram bi dafa am àq ci sa jëmm fi mu toll da ngaa war di dallu boo dalloo bu jug sa yaram yeeg sa xel mi yëpp daal di nekkaat maanaam normal nga mën a jékkuwaat jaamu yàlla yi jékkuwaat sàbbal yi fi mu toll nii moo tax fi ne ko seele ke dafay wax ne maanaam man ngeen di dallu nii ci bu ngeen defee ndigal yi pare rek man ngeen a dallu maanaam mu ngi noonu suba gi fi mu toll nii maanaam gis nga boo demee ba tisbaar jot ba ngeen kii ba jàng seen alxuraan pare da ngeen di dallu bu ngeen demee bu gudd ba ngeen def seen nawaafi def seen ndigal ba mu mat ngeen daal di dallu nga xam fi mu toll léegi foog guddi yi moom mënut a ñàkk maanaam ci yoon wi ci la bokk nii waaye nag mu ngi noonu comme noonu ñu ko waxee li ngi noonu tamit beru maanaam beru ci di wéet ci maanaam doo bokk ci rëmbax ji ak maanaam coowleeg wax jég yooyu ngay beru ci jaamu suñu borom di beru di wéet ak suñu borom subhanahu wa taala mooy uzla di beru beru nag mën nga ko doonul ne toujours rek bañ ne beru rek faaw da ngaa war a wéet nekk fenn nekk fenn foo xam da ngay tëju ngir doog a mën a wéet ak suñu borom subhanahu wa taala déedéet maanaam mën ngaa nekk ak nit ñi sax ba pare du tee nga beru mooy yow yaa ngi wéet ak sa borom subhanahu wa taala ci di ko xalaat ci sam xel nga xamante ni fi mu toll nii yow sa xel mi yëpp ma nga fi nga xam mooy aras yaa ngi teewlu suñu borom subhanahu wa taala donte nag yaa ngi nekk doomu aadama yi ca marché ba nekk ñoom ci maanaam ci jàngukaay ba nekk ñoom ci école ba nekk ñoom fii ak fii waaye teewul sa xel mu ngi ci yàlla yow ba tey kon yow am nga uzla fi mu toll nii kon uzla maanaam ponki tasaw yi ci la bokk nii ni ki noonu tamit istiqaama mooy sax ci ak njub sax ci ak njub loolu lu am solo la ihdina siraatal mustaqim
waaw sax ci yoonu siraatal mustaqim inna allazina xaalu rabbuna allah summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxsanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuwaadun nee na da ngay maanaam ñi nga xam ne dañoo wax ne suñ borom dañoo seede ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom waaw ba pare sax ca nag yàlla nee na ñooñu duñ tiit duñ jàq waaw ni ki noonu maam comme istiqaama mooy ak jub istiqaama jub sax ci ba pare waaw mu ngi noonu ni ki noonu tamit ragal suñ borom wekk suñ borom ci lu feeñ ak ci lu nëbb taqwal ilahi zahiran wa batinan loolu ci ponk yi li nga xam moom mooy tasawuf ci la bokk waaw mooy nga wekk suñ borom ragal ko ci biir ragal ko ci biti wéet ak wéttalu yëpp yem ci yow li ngay wane ci biti moom ngay wane ci biir li ngay wane ci biir it moom ngay wane ci biti nga xam sa biir ak sa biti lépp day yem loolu mooy ponk yi nga xam moom mooy ponk yi tasawuf waaw kon li nga xam moom lañ doon wax muy maam nit ki am na foo xamante ni nag su ci tollee dañuy wax ne moom kat beru dafay war ci moom ni ki maam nit ki su fekkee dafa ragal ne moom kat su jaxasoo nit ñi maam diineem mën na cee yàqu nga xamante ni dootu mën a sàmmati diineem la nga xam moom la ko diine sant xëy na dootu ci mën a taxawee te nam ci waroon taxawee nga xam daal mën nañoo yàq diineem soobaa dañuy wax nit ki kat fi mu toll nii dafa war ci maanaam mu beru su fekkee ne daal yow bu fekkee jaxasoo nga ak nit ñi maanaam sa diine mën na caa yàqu soobaa yow fi mu toll nii dañ lay wax ne la yow beru moom day nekk lu war ci yow fi mu toll nii wala yow fi mu toll nii nga doon koo xamante ni maanaam fitna yi àdduna mooy fitna yi am rek nga xamante ni mu ngi noonu maanaam mu ngi noonu tax na xëy na bu fekkoon jaxasoo nga nit ñi xëy na fitna yooyu doo ci mën a mucc nii yow loolu mën nga kaa maanaam dana tax ñu wax ne yow kat beru dafay war ci yow ngir nga def ko waaw nga xam ne kon loolu moom mooy uzla mooy beru kañ lay war waaye nag su fekkee ne yow tamit da nga doon koo xamante ni maanaam nit ñi dañ lay soxla lu mel ni nga war a doon koo xam ne da ngay doon kuy faj doomu aadama yi te yow yaa ko man te maanaam kenn du la mun na cee wut loolu day aajowoo nga jaxasoo ak doomu aadama yi waaye nag boo jaxasoo ñoom nga jaxasoo ñoom ci saahir waaye nag sa xol bu wéet ak suñu borom subhaanahu wa taala aji kaw ji waaw waaye nag bu fekkee tamit da ngaa doon koo xam nit ñi dañ lay soxla woon ci lu mel ne nga leen di jiite maanaam lu mel ne nga leen di jàngal yooyu yëpp fi day aaju nga jaxasoo ak nit ñi soo baa tamit kon jaxasoo gi munta ñàkk dañuy bëgg nga jaxasoo ñoom waaye nag su fekkee ne ñaar yi yëpp fi mu toll nii maanaam amut waaw su fekkee ne ñaar yëpp amut muy ka ne fi mu toll nii lii tax ñu ne la beru gi dafa war ak lii tax ñu ne la fi mu toll nii beru gi maanaam warut da ngaa war a jaxasoo ak doomu aadama yi loolu lépp bu fekkee ne ñaar yëpp amut léegi fi mu toll nii doomu aadama bi dañ koy tànnaloo rek su fekkee ne fi mu toll nii xool na boppam ba gis ne moom kat su wéetee ci lay gën a mën a jaamu suñu borom ci lay gën a mën a sàbbaal ci lay gën a mën a sellal su fekkee ne tamit gis na ne kat loolu doomu aadama yii mënu cee mucc ndax doomu aadama yi fi mu toll nii boo jaxasoo ñoom danañ di jëw danañ di wax ay mbir yoo xam ne nag su noonu te yooyu fi mu toll nii yëpp fi mu toll nii gis nga su fekkee ne wóor na la yii moom mënoo cee mucc moom soo baa dañ lay wax ne la maanaam yow berul ngir su ko defee boo beroo mën a mucc ci yee waaw te it mu doon bero goo xamante ni doo ko def rek ngir bëgg ci aw tagg ngir nit ñi ne ah moom kat kuy jaamu suñu borom la moom toujours rek day beru di wéet di jaamu yàlla ngir bëgg am ay wàccuwaay yoo xam ne ci doomu aadama yi ngir ñu teg la fenn loolu tamit baaxut su fekkee ne yow loolu doo nga tax ngay def beru gi moom soo baa kon beru gi duñ la ko digal dañuy bëgg nga bàyyi beru gi fi mu toll nii waaw kay duñ ko sopp ci yow waaye nag su fekkee ne yow da ngaa doon koo xam nit ñi dañ lay aajowoo ci seen i masala yi diine wala ñu lay aajo seen i mbir ah wala nga leen di jàngal wala nga leen di jiite te loolu mënuñu ñàkk nga defal leen ko fi ne su boobaa kon léegi dañuy gis ne kon saa bu mbir moom a jotee lu mel ne nga war leen a jàngal war leen a xamal su waxtu wa jotee nga génn jàngal leen xamal leen xëy na boo paree daal delluwaat seen i mbir su fekkee ne seen i masala yi diine nga xamal leen ko après daal di delluwaat ci sa mbir yi bopp soo baa kon jaxasoo googu diggante woo dañuy sopp nga génn xamal leen loolu wala boo leen di jiite nga jiite leen boo leen di jàngal nga jàngal leen ba seen mbir yooyu nga fajal leen ko après daal delluwaat nag ci li nga xamante ni moom mooy say jaamu suñu borom ak si wéet ak sa borom subhanahu wa taala kon beru nag bala nga koo def na nga fexe ba am ab sayx boo xamante ni daf lay tërbiya di la tarxiya waaye bul jékk-jékk rek beru nii daal di dem àndoo ko sayxu loolu fi mu ne dansé bu mag a mag la moo tax suñ Tuubaa day wax ne
fa kullu man qabla wusulihi i'tazal walam yurabbihi murabbin qad kamal fa innahu yaquudu fi bahri rada wala yaji'u minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu sheytaanu wan nafsu wal hawa kama abaanu. Sëñ Tuubaa day wax ne nee na képp koo xamante ni beru nga te njëkkul nga am sayxul murabbi bu lay yar teg la ci yoon wa da ngaa jékki-jékki rek beru sa joon jëm sa yoonu bopp. nee na kooku day muy xuus ci géeju ko alkane fi mu toll nii te it maanaam dara du ko dikkal fi mu toll nii ndax léegi saytaane ci boppam moo koy womat waaw saytaane ci boppam moo lay womat waaw ndax dañuy wax ne képp koo xamante ni amut sayxu bu ko teg ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala di ko womat ci yoonu yàlla di ko ci teete amut sayxu amut kilifa ci yoonu suñu borom soo baa saytaane moom mooy doon kilifaam. ku ñàkk ab kilifa rek maanaam ku amut sayxu bu la teg ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala soo baa seytaan da lay fëkk soo baa seytaan mooy doon sa kilifa fi mu toll waaw moo tax li annahu yaquudu seytaanu wan nafsu wal hawa kama abaanu maanaam bu boobaa seytaan moo ko wamat ak bakkanam ak bànneexam waaw kon mu ngi noonu kon tasawuf mu ngi noonu moo tax fi mu toll nii kon suufi yéen bi day bëgg li nga xam moom mooy ni nga koy waxee maanaam mooy tuub maanaam di tuubal suñu borom ci lépp loo xamante ni ay njuumte la yoo xamante ni jàll na yoo xam daf koo def fexe ba duutu ca delloo ndax tuub balaa am njariñ am solo mooy nga bàyyi mooy gi ci jamono bi nga xamante ni yaa ngi koy man doo bàyyi rek ba nga xamante ni cër booba nga doon mooy suñu borom maanaam suñu borom dind na ko maanaam xëy na bu fekkee da nga doon xool lu xaraam nga dem ba gumba mënutoo xool nga tuubal suñu borom tuubaa ga dañuy gis ne taxul mu am njariñ su fekkee da nga doon mooy suñu borom ci say awra nga dem ba suñu borom teg la jàngoro joo xamante ni xëy na mënatoo ko su boobaa nga tuubal suñu borom dañuy gis ne tuub gu ba tey doonu tuub gu dëggu daal waaw ni ngi noonu tamit soo doon wax ci sa làmmiñ lu ñaaw di ko ci kii nii dem ba suñu borom xañ la nga muuma waaw su boobaa fi mu toll nii mu ngi noonu nga bëgg a tuubal suñu borom dañuy gis ne tuub googu taxul mu nekk tuub gu am njëriñ waaw moo tax da ngay tuubal suñu borom ci jamono bi nga xamante ni yaa ngi koy man moo tax da ngay tuubal suñu borom subhanahu wa taala ci jamono bi nga xamante ni ci ngay gën a mën a def mooy gi jamono nga bàyyi lu lépp nag tuub nag ngir jëm lu dëgmal suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu ngi noonu bu fekkee ne da ngay tuubal suñu borom te fekk nag maanaam tuub gi maanaam mbirum doomu aadama daf cee bokk da ngay fexe ba delloo tooñaange googu yooyu yëpp rek maanaam mu ngi noonu waaw bu fekkee fekk nga ko fa nga delloo ko bu dee alalam joo jëloon nga delloo ko bu dee tamit da nga ko xasoon nga jéggalu ko waaw boo ko fekkul na nga saraxel ko waaw ba pare nag boole nag maanaam tuub gi nga boole ci li nga xam mooy sart yi mu mat sëkk muy nga rëcc ko ci sa xol tuub ko rëcc ko bañ caa delloo waaw yéene nag mukk bañ a dellu ci maanaam bàkkaar boobu waaw kon mu ngi noonu gis nga kon maanaam li nga xam moom mooy tasawuf mënut a ñàkk ci doomu aadama léegi nag bi nga xam ne doomu aadama yi réer nañ xam-xamu tasawuf moo tax léegi mbir yu màgg yu kawe yu yëkkati yi daf leen raw moo tax suñ Tuubaa di wax ne fa jiilu da zamaani jahilu ilma tasawufin fahmalu xayra is jahilu bi kawnihi sabilan li hadratillahi fa xaaboo jiila moo tax suñ Tuubaa day wax nee na jamono jii day nit ñi dañoo réere li nga xam mooy xam-xamu tasawuf nga xamante ni xamatuñ ko fi mu toll nii waaw bi nga xamante nag riir nañ ko xam-xamu tasawuf réer leen moo tax léegi yiw bu mag daf leen a maanaam raw waaw ba ñu xamante ni réer nañ yoon woowu te xamuñu ne yoonu tasawuf mooy yoon wi nga xamante ni boo ci jaaree ca pays suñ borom yi subhaanahu wa taala fa la jëmale fi mu toll nii waaw tasawuf mooy yoon woo xam boo ci jaaree fi mu toll nii ci pays suñ borom bi subhaanahu wa taala fa la jëmale moo tax kon boo déggee yi nit yàlla di wax dox yoonu yàlla nii maanaam doonut yoon woo xam da nga ciy dox ak say tànk maanaam sa xol la doxub xol la boo xamante ni xol ci boppam mooy dox ndax xol moo doon koo xamante ni ndax xol bi nga xamante ni démb ak bërki démb dafa am yu mu bëggoon yoo xam daf ko doon gàllankoor bëgg mu yem ci ñoom yittewaleen ñoom képp léegi xol boobu day bàyyi yooyu nga xam moo ko doon gàllankoor lépp loo xamante ni dëppoo wut ak ngërëm suñu borom daf koy bàyyi doot ko yittewoo waaw léegi nag bu ko defee xolam yàlla rek moom moo ciy nekk fi mu doon du bokkatu suñu borom daf koy génn ci ab xolam ba mu set wicc waaw léegi nag su ko defee kooku bu yàggee
mooy li ñuy wax kaana huna fa dahaban maanaam fii la nekkoon waaye mujj dem na démb bërki démb maanaam ku xawoon a sàggan waaye tey nag mu ngi nii nekk nit ku sell kuy jaamu suñ borom di ko sàbbal waaw fi ne tasawuf noonu fi ne maanaam xam-xamu tasawuf boo ko amee fi mu toll nii yooyu lay dugal ci sa maanaam sa xol nii nga xam te yow doon ngay mujj meloo ko ni fi mu toll nii waaw nga xam ci léegi kon xam-xamu tasawuf mu ngi noonu waaye nag fi mu toll nii da ngay gis ñoo xam ne dañ koy weddi di wax ne maanaam tasawuf daal ak teengal rek la waaw ak xóotal ci diine la ak teengal la di ko ŋàññi di bind sax ay tiire maanaam di dal ci tasawuf nii fi mu toll nii di wax ne maanaam biddaa la fi mu toll nii moo tax sëriñ bi day wax nee na képp koo xamante ni gis nga ko muy ŋàññi tasawuf foo ko fekk rek day doon koo xamante ni ku taayal la wala mu bëgg bànneex bëgg topp bànneex gaaw a dàcc gaaw a yokkat ndax tasawuf moom fi ne du neex ci bakkan ndax fi mu doon faaw nga tàggat sa bakkan tàggat sa nga xamante ni sa bakkan lépp loo xamante ni daf koo bëgg ci loo xamante ni neexu suñu borom da nga koy tere bànneex ndax bakkan du màndi mukk ci li nga xam mooy bànneex nga aaye ko maanaam toujours nga di ko sonal di rukkoowal suñu borom di sujjóotal suñu borom subhanahu di jaamu suñu borom ba sonn ba say cër sonn waaw aaye sa bakkan mboolem bànneex yi waaw wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa suñu borom nee na ki nga xam ne dafa ragal taxawaay ak suñu borom ëllëg yawmal xiyaam mu da ko laaj tax mu tere bakkanam li nga xam mooy bànneex su boobaa ëllëg yawmal xiyaam suñu borom noo ko fayee li nga xam moom mooy aljanna kon ki nga xam ne dafa tàyyal nga xamante ni bëgg topp bànneexam kooku rek moom mooy ŋàññi tasawuf waaye ñi nga xamante ni dañoo sawar lool ci suñu borom ak jaamu ko ak sàbbal ko ñooñ foo leen fekk ay suuf yoon la ñu doon moo tax mu ne wa ba'dum yazummuhu lil kasali wa hubbi shahwati wa kuthril malali nee na ñooñu di ŋàññi tasawuf ñooñu fi mu doon dañoo tàyyal tey dañoo topp seen bànneex maanaam ñu bëgg topp seen bànneex lañ tey maanaam bëri ak yokkat daal waaw nga xam dañuy bind mboolem fi mu doon nii téere yi nga xam dañoo bind ci tasawuf di wax ne maanaam dañoo am njariñul tasawuf ak am gi am solo ak mbir ni mu mënee jagal mbiri doomu aadama mën a jagal diggante borom subhanahu wa taala li ci nekk ci ay njëriñ yëpp fi ne loolu boo leen ko doon waxit du tax ñu diglu la waaw nga xamante ni dañuy def li nga xam moo la alquran di wax rek kitaaballahi waraa zuhurihim ka annahum laa ya'lamun donte sax ñoom jàng nañ ko xam nañ am gi am njëriñ ak lépp du tee fi ne dañ koy weddi dañ koy dañ koy sànni ci ginnaaw fi mu toll nii maanaam duñ ko sax yittewoo fi mu toll nii te fi mu toll nii ngir nga am jub dëgg jub gi nga xam moom la suñ borom soxla ci ab jaamam faaw nga sóobu yoon tasawuf waaw yàlla moom boo sóoboo ci aw yoonam ngir bëgg maanaam egg ci moom faaw mu gindi la wallazina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana ñi nga xam dañuy jihaad ci suñu borom ci aw yoonam suñu borom moom moo leen di gindi waaw wallazina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana waaw waaye fi ñu doon gis nga ñi nga xam ne nag maanaam jihaad googu moom yooyu du leen ci fekk moom ñoom dañuy daal di rek fexe rek maanaam ni ñu fexe ba topp seen bakkan ak seen bànnee tax ñuy bind ay di ci dal ci tasawuf waaw ndax fi ñu doon àdduna dafa bëri ay xemmemte fi nekk wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kathiran waaw maanaam képp koo xamante ni maanaam gàddaay nga jëm ci yoon suñu borom da nga fekk ci àdduna ay bànneex yu bëri ay mbir yu bëri yoo xamante ne waaye nag yu yëpp danga koy bàyyi ngir dëgmal suñu borom subhanahu wa taala kon moo tax mu ngi noonu gis nga da ngay gis ñoo xam dañuy wax ne maanaam tasawuf maanaam teengal la nga xam tey fi mu doon boo fi dekkee di jaamu suñu borom wala ngay naafila yu bëri wala nga yor sa gurus di jaamu suñu borom di sàbbal ñu ne da ngay teengal waaw lii moom teengal gu métti rek la waaw diine ji moom dafa yomb laa ikraha fi diini bu ko defee nag bëgg laa nekk maanaam mu ngi noonu yooyu yëpp fi mu toll nii gis nga yooyu yëpp fi mu toll nit ki bëgg a topp bànneexam rek moom mooy wax yu mel noonu te xam nga ne léegi xam nga tasawuf moom dafa laaj ak dund ki nga xamante ni nag dundu tasawuf kooku mënoo koo expliquer mënoo koo xamal dëgg cafka gi nekk ci dundu tasawuf nii waaw fi noonu suukar nii fi mu toll nii ki ko ñam rek moo mën a xam li muy saf nii waaye ngir nga wax ko faaw moom day aajoo moom ci jëm boobu mu ñam suukar si ngir mën a xam li mu saf tasawuf nag noonu la mel fi mu toll nii faaw mënoo ko expliquer nit ki mënoo ko wax ba mu xam ko faaw day doon lu muy dund moo defee ne xam-xam bi nii rek xam ko ni rek doyu ci waaye faaw da nga koy dundaale nag boole ci su ko defee nag ci ngay xam dëgg maanaam mu tasawifu na yi maanaam
ne maam yow ñii kat ndekete ñoom ñoo nekk ci dëgg maam li nga xam moom mooy sariya ñoom ñoo boole xaqiqa ñoo boole sariya ñoo nekk yoon wa suñ borom gërëm waaw subhanahu wa taala waaye ka nga xamante nag moom daa gis rek maanaam jant bi ne fang ci biti ñëpp di ko gis tax mu ne maanaam jant bi kat génnut jant bi nekku fi tax teewul maanaam ñi nga xamante ni am nañuy bët di gis moom danañ xam ne jant baa ngi fi waaw ki nga xam ne dafa gumba jant bi ne fang ci biti mu ne maanaam jant bi génn ñëpp dañuy xam ñi nga xamante ni yor nañu bët moom danañ gis ne jant bi génn waaye moom moo gumba rek tax gisut tasawuf na noonu la mel ñi nga xamante ni ñoom seen xol yi bëti xol yi ubbeeku na ba ñu jaamu suñu ba di ko sàbbaal ñoom xam nañ li ne ci tasawuf waaw moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne falaa yuwaari shamsa kawnu zil ama laysa bi mubsirin biha fawqa samaay waaw maanaam nit ki fi mu toll nii jant bi ne feng ci biti fi mu toll nii génn nga taxaw fee naan fi no jant bi génnut ñi am ay bët moom xam ne ne jant baa ngi ci kaw waaw nee na tamit maanaam xorondong bi nga xamante ni yoon wi dafa yaatu lool nit ñi di ci jaar di ci jàll moom mu ñëw fekk yoon wi yaatu lool mu taxaw fee naan yoon wi dafa xat nee na su boobaa ñi nga xamante ni ñoom ña ngay jaar ci yoon wi di jàll xam ne ne yoon wi kat yoon wi yaatu la fi mu toll nii te it ku ci sóobu rek da nga jàll fi mu toll nii waaw ni ngi noonu tamit ka nga xamante ni maam weer wi dafa toll ci fukki fanam ak ñeentam nga xamante ni weer wi day leer nee na guddi jot mu ne weer wi kat fi mu toll nii maanaam leerut te fekk moom moo ay bëtam wànneen nit ñi nga xamante seen bët moom dara dadu leen moom danañ gis ne weer wi kat weer wu leer naññ la waaye moom mi kat moo wànneen moo tax mënul gis kon fi mu toll nii mu ngi noonu maanaam fi mu toll nii tasawuf ñi koy weddi ñëpp fi mu toll nii boo xoolee seen xol rek mooy feebar waaye nit ki xolam bu dundee dana xam ne dund tasawuf moom mooy dund gi nga xamante ni maanaam moom mooy islaam maanaam fi na alxuraan mënoo cee génne tasawuf fi mu toll nii mboolem ñi nga xam mooy sax yonente yi ci lañ nekkoon mursalina yi anbiya yi awliya ñëpp tasawuf lañ doon dund ba ci saxaaba yi tasawuf lañ doon dund waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaarul xiraa tasawuf la doon dund loolu la doon dund waaw nekk fa di wéetal suñu borom subhanahu wa taala di ko jaam di ko sàbbal waaw moo tax fi mu toll Sëriñ Tuubaa ne man de yiimu naa ci koo xamante ni day ŋàññ xam-xam boo xamante ni bu ko nit ki xamee daf ko yóbbu ci li nga xam moom mooy dëdd adduna ne xam-xam boo xamante ni da nga ciy màngee ay njariñ yu mag man de yiimu naa ci koo xamante ni day ŋàññ xam-xam bu mel noonu waaw moo tax fi mu toll mu ngi noonu moo tax nag Sëriñ Tuubaa di wax ne képp koo xamante ni dafa sax ci maanaam di ŋàññi li nga xam moom mooy tasawuf te delluwu ci ginnaaw nee na suñ borom sax mën na koo natt ci mujjug dundam mu doon ko sàggan doon koo xamante ni mboolem li suñ borom araamaloon ci mboolem bàkkaar yu mag yeeg yu mel noonu mën naa mujj sax di ko jëf nii fi mu toll nii waaw mën naa mujj sax di ko jëf nii fi mu toll nii moo tax fi mu toll nee na ñi nga xam ñoo koy ŋàññi nii nee na fi mu toll nii buñ dëppul rek suñ borom mën na natt ñu am mujj gu ñaaw fi mu toll nii wala iyaasu billahi taala waaw moo tax fi mu toll nii kon tasawuf mënta ñàkk maanaam fi mu toll nii ngir nga am jikko yu rafet yu sell yu kawe fi mu toll nii maanaam faaw rek nga dund ko moo tax mu ne ñi nga xam dañuy dund tasawuf maanaam fi mu toll nii ñu ne lu ne dal nañ ko maanaam fu ne dal nañ fa dëkkal nii waaw duñu ay nit ñoo xam dañuy topp sariya dañoo bàyyi sariya maanaam nangam dañoo sos ci diine lu ci bokkut waaye ñoom fi noo gis nga ku jëflante ñoom rek da nga xam ne ñii day ñoom day ñoo jàpp sariya dëgg ñoo ko téye fi mu toll nii waaw kal ardi yurma fawqaha kullu xabihin wala turi min batniha illa mali yata'uha al karim wala imu wal barr wala aasi wa tastadimu waaw nga xam te ni suuf yi moom day mel ni jëmma moom lu ne mën nañ koo sànni ci kawam lu ne mën nañ koo wax yu ñaaw waaye fi noonu ku jëflante ak moom da nga gis ne fii ne kii day jikko yu rafet la yor fi mu toll nii waaw fi na saa boo gisee alxuraan fi na boo ci dikkee nii da nga fekk ci moom lu bëri lu muy wax nii ci di wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy rafetal di suñ borom di wax ci ñoom wax yu rafet yoo xam da koy jëmale ci ñoom yàlla nee na sax inna allaha yuhibbul muhsinin yàlla nee na man ñi nga xam dañuy rafetal man dama leen a bëgg waaw fi mu toll nii suñ borom léegi-léegi ihsaan ci alxuraan daf koy tuddee li nga xam moom mooy tazkiya waaw daf koy tuddee li nga xam moom mooy tazkiya fi ne suñu maam Ibrahima dafa ñaan suñu borom ne ko
rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. suñu borom maa ngi lay ñaan maanaam ngay wàcce ci sama xeet ndaw loo xamante ni toujours day ñëw ci ñoom di leen jàngal say aaya say kiimtaan di leen xamal li nga xam moom mooy sa téere bi di leen xamal xikma di leen tazkiya waaw waaye ba ko suñu borom subhanahu wa taala nangu lay ñaanam nga dafa wax laqad manna allahu ala al muminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qabla fi dalalin mubin. dafa wax nee na suñ borom kat moom moo leen baaxee xéewale leen di yebal ci yéen ay ndaw yoo xamante ni dañuy ñëw ci yéen di leen jàngal li nga xam mooy ay kiimtaanam ba pare di leen tazkiya. fi ne tazkiya moom mooy tarbiya mooy tarxiya bi nga xamante ni moom lañ xam ni waaw fi ne tazkiya fi mu toll nii doomu aadama ci boppam dafa am loo xamante ni moom la doomu aadama fii la lii la fi na xel la ak xol ak ruux ak jëmmam lii nag ngir moom mu jàkk ngir moom mu jariñu faaw yii dañ koy daa am fu ci nekk fu ñu koy jaarale maanaam jëmmi doomu aadama bakkan doomu aadama bii nii fii dañ koy tarbiya fii moom la ñuy tarbiya nii di ko jaarale ci aw yoon tarbiya ko waaw ruuxu doomu aadama moom la ñuy tarxiya waaw yéegal ko ci suñ borom subhanahu wa taala li nga xam moom mooy ab maanaam xolam moom la ñuy taxliya ak di ko taxliya waaw ñaar yu bokkul la taxliya ak taxliya waaw dindi ci moom ay jikko yu ñaaw ràng ko jikko yoo xam jikko yu rafet lay doon ni ki noonu tamit xelam dañ koy tazkiya di ko tasfiya kon loolu maanaam da nga koy xam ràññee ko kon doomu aadama fi mu toll nii faaw dañ koy tërbiya tasfiya ko tazkiya ko taxliya ko taxliya ko tarxiya ko fi mu ne yéegal ko ci borom subhanahu wa taala waaw kon fi mu toll ngir faaw fi mu toll nii ngir nga jariñu ngir nga jàkk nekk lu am solo nekk lu maanaam leer guy dox ci kaw suuf faaw ñu jaar la foofu waaw moo tax fi ne tazkiya mënut a ñàkk huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab moo tax fi mu toll nii mursaliin yi dafa bokk ci seen rôle seen kii yi nga xam ne lay liggéey suñu borom mooy tazkiya doomu aadama yi tarbiya leen tarxiya leen daf cee bokk nii ak di leen tazkiya nii waaw xamal leen téere suñu borom di leen jàngal di leen xamal xikma waaw mu ngi noonu kon loolu mënul ñàkk ci boppam ñu def ko li nga xam moom mooy doomu aadama wax naa nee na alxuraan léegi-léegi fi mu toll nii ihsaan daf koy woowee tazkiya waaye xadis tamit léegi-léegi tasawuf daf koy woowee li nga xam moom mooy ihsaan ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee lan mooy ihsaan dafa wax ne an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak moom mooy ihsaan mooy dëgg mooy nga jaam suñu borom ba mel ni yaa ngi koy gis soo ko gisul xam ne moom mu ngi lay gis fi mu toll nii waaw boom xam-xam yi nag ñoom ñoo koy woowee tasawuf fi ne baatu tasawuf fi ne ñu bëri dañ cee wuute fan la jógee ndax am na ci ñoo xamante ni borom xam ne dañuy wax ne baatu tasawuf mu ngi jógee ci suufa bi firi ab ruqus ab roq nii ndax dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jamonoom jàkkaam ji dafa amoon benn roq boo xamante ni saxaaba yi nga xamante ni ñoom dañu dëdd woon àdduna nga xam ne ñoom dañ daan def rek buñ wootee ci xare ba ñoom ñu dem ci xare ba suñ ñëwee maanaam daal toogaat foofa di jaam suñ borom di ko sàbbaal amuñ benn yitte ci àdduna ñooña maanaam ñu wax ne ñooñu loolu la ñuy roq boobu noonu ñu nekkoon noonu moom la ñu wooye suufa su ko defee nag ñu ne baatu tasawuf nag foofu la jógee am ñu ne déedéet baatu tasawuf mu ngi jógee ci safun maanaam gi firi ab sàppe waaw am ñu ne foofu la jógee am ñu ne déedéet baatu tasawuf mu ngi jógee ci li nga xam mooy suufun mooy ngënal ak neen maanaam loo xamante ni mooy xam nga mu tasawufoo nañu bu njëkk dañ daan sol yére yoo xamante yére der lay doon yére yoo xam yére der lay doon ngir woyofal adduna ak dëddu adduna nga xam te amuñ ci moom benn yitte daan sol yére yoo xam yére der lay doon neen nag ñu ne baatu tasawuf foofu la jógee ci baatu suufun waaw ñu am ñu ne déedéet baatu tasawuf mu ngi jógee ci baatu safun gi firi ak sell foofu la jógee waaye bu mu ci mën a doon ci bii ci yii rek bu ci nekk rek ku ci nekk ka ko wax rek indi na aw lay te lay bu mu indi lay bu rafet la fi mu toll nii kon mu ngi noonu kon tasawuf moom maanaam mu ngi noonu kon alxuraan léeg-léeg mu wax ko maanaam tasawuf daf maanaam mooy ihsaan waaye ihsaan léeg-léeg suñu borom wax ko tuddee ko tasgiya waaw kon maanaam tasawuf mu ngi noonu kon ñi nga xam ñoo ci jaar ni di ko dund ñoom fi mu toll nii foo leen fekk dañu doon nit ñu sell
nit ñu set ñoo xamante suñu borom gis nga dañuy làq ci moom ay may yu màgg yu kawe dafa am koo xam ne dañ koy wax moom la ñuy wax Izzuddin ibnu Abdusalaam Izzuddin ibnu Abdusalaam fi mu toll borom xam-xam lu bu mag a mag a mag nga xam dañ ko daan dàkkantelee sultaanu ulama buuru borom xam-xam yi ndax xam-xam bu bëri gis nga moom ci njëlbéeram daf daan weddi xam-xamu tasawuf di wax ne hal ilmun aw tariqun gayru ma bi ay diina min masaili shariati wa amaliha nee ndax rek am na benn xam-xam wala aw yoon bu nit mën a jaar ba àgg ci borom subhanahu wa taala lu dul ci li nga xam moom mooy maanaam mooy sariya mooy yoon bi ñu xam rek mooy yoon sariya yoon boo xam daal nit mën na cee jaar ba àgg ci borom wala xam-xam bu bokkut ak xam-xam sariya daal nee na ñun xamuñu loolu te moom mi borom xam-xam bu mag la nga xam njëlbéenam daf daan weddi xam-xamu tasawuf waaye suñu borom ci ak mujjanteem baaxee na ko ndax lan suñu borom daf koo def mu tasanteeg Cheikh Abul Hasan as-Saasili bi mu tasanteeg moom gis ci moom ay kiimtaan yu bëree bëri yoo xam suñu borom daf koo jaarale ci moom tax nag loolu tax mu xam ne Cheikh Abul Hasan as-Saasili mii li muy dund nii maam lu wér péng la fi mu toll nii ndax dañoo am xare boo xam dañ ci doon dem noonu yi nga xam ñoom lañ jàkkaarlool war di xeex ñoom ñu yor ay gaal yoo xamante ni ci la ñuy jéggee li nga xamante ni moom mooy ndox mi waaye Cheikh Abul Hasan as-Saasili jékki-jékki rek daal di wax ne yaa riixu xusihim maam yow ngelaw li dammateel gaal yi ngelaw li jékki-jékki jël gaal yi jaxase leen dammatee booba nag mu ngi jàkkaarloo moom mu ngi gis loolu ni ko noonu xam nga bu njëkk nit ñi fi mu toll nii xeex yi dafa bëri woon léegi-léegi fi mu toll nii nga jékki-jékki rek ñu jékki-jékki rek daal lay song say noonu moo tax bu njëkk ñoom niñ daan tabaxee dañ daan tabax ba eggal daal tabax benn miir boo xam te ni bu kii lay doon boo xam day wër dëkk bi su ko defee defal ko benn bunt boo xamante ni dañ koy tëj caabi ko nga xam te li fekk yooyu caabi jooju rek mënoo ko ubbi waaw waaye Cheikh Abul Hasan as-Saasili bi mu dikkee maam bunt bi ubbeewu ko caabi maanaam dafa jël aw këyit rek daal di koy ubbee bunt bi fekk boobu Izzuddin ibnu Abdusalaam boobu mu ngi gis loolu lépp fi mu toll nii bu gis ne nag kii nii li mu nekk di ko dund nii ba tax lii nii karaama yi suñ borom di ko feeñal ci moom maanaam loolu muy dund noonu dëgg la mu daal di sóobu ci yoon wi nag di jaam suñ borom sóobu ci yoon tasawuf waaw mujj gi dem ba nga xam am na ëpp cër bu rëy suñ borom subhanahu wa taala mujj gi sax fi mu toll nii dafa bindaat ci tasawuf di wane ne kat tasawuf kat ña ca nekk ji dëgg lañ nekk fi mu toll nii te moom ak njëlbéenam daf daa wax ne maanaam yoon wala xam-xam boo xamante ni bokkut ak xam-xam sariya ñun xamuñu ko wala yoon wu war a nit mën a jaar bokkut ak sariya ñun da loolu xamuñu ko waaye gis nga mujj na ci soobu ci yoonu tasawuf ba mujj gi dafay bindaat ci tasawuf di wane ne tasawuf mu suufi yu ne ñoom ñoo nekk ci dëgg sariya fi mu toll nii waaw moo tax mu ne li lay xamal ne maanaam ñoom ñoo nekk ci sariya mooy karamaat yi suñu borom di feeñal ci ñoom moo tax mu ne mimma yadulluka ala anna al xawma qaadu ala qawaidi shariati wa qaada xayruhum ala rushumi ma yaqaw ala yadi ahadihim min al karamati wal xawaariq wala yaqaw dalika ala yadi faqihin xattun walaw balaxa al gaayata fi l ilmi illa in salaka tariquhum wa ataqada sixataha mais li lay xamal ne dina tegtal dina won ne suufi yu ne ñoom ñoo ne ci dëgg sariya ñoom ñoo toog ci dëgg sariya mooy karamaat yi suñ borom di feeñal ci ñoom nga xamante ni fenn bu fekkoon ak garab la dañ koy misaal ñoom ci jëmmi boppam ñoom ñoo jël garab gi nga xamante ni niti sariya yi ñoom ci xob yi rek ci lañ jëm nii waaye dëgg garab gi jëfandikoo wuñ ko nii waaw bu doon ak ab xaal ñoom ca xoox ya lañ nekk ci ak xotti ya waaye dëgg xaal ba ñoom ñoo ko jël fintoo ñoo koy def waaw nga xamante ni kon maanaam karamaat yi suñ borom di feeñee ci nit tasawuf yi nee na loolu moo lay won ne tasawuf maanaam lu wéru péng la fintoo nii ndax nee na man faqih bu ne gis naa ko ci kaw suuf maanaam façon faqih bu ne nit sariya bu ne gis naa ko borom xam-xam mu ne tase na moom waaye mosumaa gis ci ñoom koo xamante ni suñ borom feeñeel na ci ay loxom ay karamaat waaw moo tax ma walaa yaqaw zalika ala yadi faqihin xattun walaw balaxal gaayata fi l ilmi doonte dafay faqih bu am xam-xam nee na taxul suñ borom feeñal ci ñoom ay karamaat nee na ci suuf yi rek ngay gis koo xamante ni suñ borom day feeñal ci ñoom ay karamaat nee na loolu mooy tegtal ne ñoom li ñuy dund dëgg la lu wér péng la fi mu toll nii waaw te loolu da nga koy gis mu leer nañ waaw moo tax fi mu toll nii imaamu Ghazali dafa wax ne alimtu yaqinan anna suufiyata humu saalikuuna li tariqillahi xaasiran
wa anna siiratuhum ahsanu siira wa tariquhum aswabu turuqi wa axlaaquhum azkal axlaaqi nee na xam naa ne day suufi yu ne yi ñoom ñoo sóobu ci yoonu suñ borom dëgg sóobu maanaam ñoom ñoo jaar ci yoonu suñ borom dëgg waaw te nee na seenu yoon seen siira moo gën a rafet ci siira yi fi mu toll nii seenu yoon yi moo gën a jub ci yoon yi seeni jikko it moo gën ci jikko yi fi mu toll nii ndax ñoom jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu jikkoo fi ne suufi yoon maanaam jikko ju rafet la yor nii waaw saa boo jaxasoo da nga xam ne kii jikko yu sell moo ne ci moom waaw moo tax mu ne ñoom seeni jikko moo gën ci jikko yi fi mu toll nii waaw kon mu ngi noonu kon alxuraan mënoo ci génne tasawuf mooy ihsaan boo génnee tasawuf ci alxuraan dara doo fa desati waaw dara doo fa desati moo tax suñ boom day wax nee na wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum al azaabu baxtatan wa antum la tash'urun nee na nga topp li nga xam moo gën a rafet ci liñ wàcce ci yéen xam nga suñ boom li mu wàcce lépp lu rafet la waaye bu ne wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum xam nga mu ngi noonu te yàlla neen inna allaha yuhibbul muhsinin yàlla neen ñi nga xam dañuy rafetal man dama leen a bëgg waaw suñ borom nee na ñiy rafetal man dama leen a bëgg waaw te ñi nga xam dañoo jaar ci yoonu suñ borom maanaam doon ñoo xam dañoo shahid wala ñu rey leen ci yoonu suñ borom subhanahu wa taala suñ borom nee na yastabshiruuna bi ni'matin min allahi wa fadlin wa anna allaha la yudi'u ajra al muhsinin nee na ñooñu suñ borom ñi nga xam dañoo rafetaloon jaar ci yoonam doon xare ci aw yoonam ba mujj ñu faat leen wala sax ñu jaar ci aw yoonam ba far nekk ca ñoo xam faatal leen caa dab suñ borom nee na du sànq seen jëf yu rafet yooyu ñu doon jëf waaw allazina stajabu lillahi wa rasuli min baadi ma asaabahum alqarhu lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim gis nga waaw yàlla sax nee na inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin sama yërmande dëgg mu ngi gën a jege ñi nga xam dañuy rafetal waaw inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin sama yërmande dëgg mu ngi gën a jege ñi nga xamante ni ñoom dañuy rafetal waaw moo tax suñu borom itam gis nga bi mu bindee li nga xamante ni moom mooy doomu aadama dafa bind dee bind dund wax ne lan li yabluwakum ayyukum lan ahsanu amalan waaw loolu la ca teg daf ne wax ne allazi xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan suñ borom nee mën maa bind dund ak dee ngir lan nattu leen kan moo gën a rafet jëf ci yéen waaw dama bind li nga xam mooy dund ak dee ngir nattu leen kan moo gën a rafet jëf ci yéen waaw ba ci sax gis nga say waajur sax suñ borom daf laa digal lan wa wasaynal insaana bi walidayhi husnan waaw dama laa dénk ngir nga rafetal jëme si ñaari waajur wa bil walidayni ihsaanan waaw nee say waajur sax nga rafetal jëme ci ñoom moo tax ihsaan fi ndoon yi ci loo ko génne maanaam dara du fa desati waaw inna allaha kataba ihsaana ala kulli shay'in lu mu mën a doon suñ boom daf caa digal li nga xam mooy ihsaan ak rafetal moo tax fi ne jamono yi nga xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu toll nii maanaam ñi nga xam ñooy ay soxnaam dañoo dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñun daal dañoo bëgg dépense bi nga yokkal ñu ko waaw gis nga biñ ko waxee suñu borom ci boppam moo tontu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunia wa zinataha fa taalina umatti'kunna wa usarrixkunna saraxan jamilan nee na wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daar al axira fa inna allaha aadda lil muxsinaati minkunna ajran aziman nee na yonte bi yow waxal say soxna yi ne leen su fekkee ne ñoom da dañoo bëgg adduna ak taaru adduna bii rek kon nee na nga leen woo leen ñu ñëw nga bàyyi leen ñoom ñëpp bu fekkee nag ñoom dañoo bëgg yàlla ak yonenteem ànd ak moom bëgg allaaxira di sàkku allaaxira nee na suñu boom day digg na ñi nga xam ñooy rafetal maanaam pay gu màgg ni wa inna allaha a'adda lil muhsinaati minkunna ajran azima waaw suñu boom jàll na sax ba ne inna allaha ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinun nee na man ñi nga xamante ni sax dañoo maa ragal weg ma ak ñi nga xam dañuy rafetal nee na suñu boom neen damaa ànd ak ñoom inna allaha ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinun nee na man maa ngi ànd ak ñi nga xam ñoom weg tamit day ba pare tamit di rafetal waaw moo tax suñu borom tamit nee na képp koo xamante ni jëf na jëf ju baax ju rafet nee na su dikkee dama koy fay gu yiw fay ko lu ëpp lam defoon waaw waaye ku jëf ab safaan nag bu dikkee nag safaanam boobu rek lañ koy fay nii waaw
man jaa bil hasanati falahu khayrun minha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza allazina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun maam boo jëfee lu rafet nii suñ borom dalay fay lu ko gën waaw boo demee suñ borom lu ko gën ma ngi koy fekk waaw kon fi mu toll nii ihsaan gis nga waaw maanaam gis nga bi suñu mën wax tamit salaamun ala ibrahima inna kazalika najsil muhsinin salaamun ala ali yasina inna kazalika najsil muhsinin gis nga fi na ihsaan da nga koo munta dindi ci alquran waaw yàlla nee na sax nit ñi sax booy wax ak ñoom waxal ak ñoom wax ju rafet waaw wa qulu linnaasi husnan booy wax ak nit ñi na nga wax ak ñoom ci rafet gis nga ba ci ñi nga xam mooy yahud wala ahlul kitab yàlla nee na booy wax ak ñoom sa jëflante la ñoom ci jëflante bu rafet waxal ak ñoom wax ju rafet wala tujaadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan waaw yàlla nee na booy jëflante ak doomu aadama yi tamit nee na jëflante la ñoom jëf ju rafet ndax doomu aadama yi léegi-léegi mën nañ laa jëf lu ñaaw nga defal leen lu rafet ñu fay la ab safaan wala ñuy jël ab safaan di la ko def nee na su boobaa du tee yow idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata nahnu a'lam bima yasifun waaw nee na maanaam du tee yow dee leen fay lu baax rek du rafet nee na buñ ñaawale jëme ci yow rafetala jëme ci ñoom rek idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata maanaam jëf ju rafet dee leen ko delloo ñoom waaw yàlla ne nag inna la nudi'u ajra man ahsana amalan payu ki nga xamante ni day rafetal suñu borom nee duñ ko sànk mukk waaw moo tax ñoom fi mu toll nii yàlla dafa leen di defal njub hudan wa rahmatan lil muhsinin njub ak yërmande mu ngi ñeel ñi nga xam ñooy rafetal waaw hudan wa rahmatan lil muhsinin yàlla nee na wa bashiril muhsinin waaw na nga bigal ñi nga xam dañuy rafetal waaw moo tax suñu moom day wax ne lahum ma yasaa'una inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin ñi nga xam dañuy rafetal suñ borom lu ko soob mën na leen ko defal waaw lu leen soob rek mën nañ ko am ci suñ borom subhanahu wa ta'ala ñi nga xamante ni dañoo rëyluwut dañoo wàcc seen bopp ci seen karam seen borom di ko jaamu di ko sàbbal suñ borom da leen ubbil bunti asamaan te su boobaa lu ko suñ borom lu ko soob mën na leen ko defal mën na leen ko may ci ay mayam ndax suñ borom day wax innal lazina kaddabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwaabu samaa'i wala yadxuluuna aljannata xatta yalija aljamalu fi sammi alxiyaati wa kadalika najzi almujrimin ñi nga xam dañ maa weddi samay ndaw weddi samay kimtaan samay aaya rëy-rëylu ci sama kanam yàlla neen du ma leen ubbil mukk bunti asamaan te duñ dugg aljana mukk lu dul ne maanaam gileem dafa jaar ci buntu maanaam bëmbënu pusa waaw gis nga suuf yéene bi nag mu dafa doon koo xamante ni ku wàcc boppam ci kanamu suñu borom di ko jaamu di ko sujjuutal di ko rukkoowa waaye am na ñoo xam gis nga nay nañoo sax teg seenu jëpp ci kanam suñu borom di ko jaamu ak di ko sujjuutal waaw di ko sàbbaal waaye ki nga xam dafa wàccee boppam ci kanam suñu borom suñu borom moo koy ubbil ay buntam waaw te suñu borom lu ko soobi daleen koy defal wa baabullaahi lam yakun murtaja waaw gis nga ñooñu lu leen soob suñu borom mën nañ ko am lahum ma yasaa'una inda rabbihim daalika jazaa'ul muhsinin te it ñoom it njub dëgg ñoom ñoo ko am ragal yàlla dëgg ñoom ñoo ko am wallazina ihtadaw zaadahum hudan wa aatihum taqwahum waaw ñoom suñu borom daf leen di gindi te it daf leen defal li nga xam moom mooy taqwa waaw mu ngi noonu kon ihsaan du maam fi da nga ko toujours da nga koy fekk ci alquran suñu borom di ci diggee ñi nga xam ñoo am ihsaan ko yàlla nee na innal muttaqiina fii jannatin wa uyunin aaxizina ma aatihim rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muhsinin kaanu xalilan min alleyli ma yahjahuun wa bil asaari hum yastaxfiruun wa fi amwaalihim xaqun lissaa'ili wal mahrum wa fil ardi ayatun lil muuqinin wa fi anfusikum afala tubsiruun déggal lool ñi nga xamante ni dañoo wekk suñu borom subhaanahu wa taala suñu borom ëllëg aljana la leen di faye waaw aaxizina ma aatihim rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muhsinin gis nga kaanu xalilan min al layli ma yahjahuun ñoom guddi daf daan jot ñu taxaw di jaamu suñu borom di ko sàbbaal nga xam guddi gi dawuñ nelaw lu dul lu néew ci guddi gi fi mu toll nii waaw guddi gi ñëpp sàngu di nelaw nee na ñu jug taxaw di jaamu aji kaw ji aji màgg ji subhaanahu wa taala wa bil ashaari hum yastaxfiruun di sikkar di def ay istixfaar
waaw fi ne suuf yi boo gis am nay awraat am nay zikr yu muy def fi mu toll nii waaw yoo xam daf koy def ci suba yi ak guddi yeeg yëpp fi mu toll di jaamu suñu moom di ko sàbbaal waaw yàlla dafay digle ne na ngeen koy tudd waaw wa bil ashyam yastaghfir suuf yi fi mu toll nii istighfar dañ koo fonk dafa bokk ci seenu yoon gis nga neen wa fii amwaalihim haqqun lis-saa'ili wal mahrum suuf yi fi noonu dafay mën a dundalee fi mu doon ci alalam donc koy mën a dépassé ci yoonu yàlla ndax alal ji mooy alal ak wurus fi mu doon moom donji suuf yi rek lañu yemale fi mu toll nii mën nañ koo sàkku nag ngir nag daal di ci maanaam liggéeyal suñu borom waaw dañ koy sàkku am ko nag ngir liggéeyal ko liggéeyal ci suñu borom waaye nag loolu ci seen kii la yem rek seen loxo la yem rek waaye du egg ci seeni xol waaw wa fil ardi ayatun lil muuqinin wa fi anfusikum afala tubsirun fi la loolu suuf yi ñoom ñoo koy dund waaw dañuy settantale ci seen jëmmi bopp ji rek nga xam kiimtaan yi leen wër dañ ciy settantal di settantal seen jëmmi bopp ji waaw mais yàlla neen bu ngeen settantalee seen jëmmi bopp da ngeen xam suñu borom subhanahu wa taala moo tax yonent bi nee na man arafa nafsu arafa rabbuhu ko xam boppam xam maanaam boromam subhanahu wa taala waaw gis nga kon mu ngi noonu yàlla sa nee na gis nga suuf yi gis nga aqimi salata li duluki shamsi ila xasaqi layli wa qur'an al fajri inna qur'an al fajri kaana mashhuran wa min al layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa rabbuka an yab'athaka maqaman mahmudan waaw nga xam guddi gi ñoom dañuy jug di taxaw di jaamu suñu borom dañuy jaamu suñu borom ba keroog jant bi fenk waaw ila xasaqi layli wa qur'an al fajri gis nga balaa fajar jot sax gis nga dañuy jug balaa ñuy julli dañuy jug du teel jàpp ba set ndox mi li muy sedd lépp du tee ñu jàpp ba sell bu ñu waree sangu bu ñu waree jàpp ñëw toog yor seen kurus teg seen kaamil waaw di jaamu suñu borom di ko saabal ba keroog ñuy salaatu bu ko defee ñu jug julli waaw buñ jullee nag ba pare di teg toog def seen i awraat di zikkar di def li nga xam moom mooy maanaam seeni zikrullahi nii waaw guddi gi tamit ñuy naafale wa mina layli fa tahajjat bi naafilatan lak guddi gi nga ciy farlu di jaamu suñu borom di sabbal di naafale di def ay nawaafil ñooñu suñu borom dafa am lu mu leen dig nii asa rabbuka an yab'athaka maqaman mahmudan waaw tey suñu borom nee na nit ki fi mu toogee di tudd sama tur di ma fàttaliku suñu borom nee na man damay toog ànd ak moom ana jalisu man zakarani suñu borom moo ko wax ci hadisul qudsi ana jalisu man zakarani maa ngi toog ànd ak ki nga xam dafa toog di ma fàttaliku waaw loolu fi mu toll nii mën nga ne loolu kat doy na waar fi mu toll nii waaye fi mu toll nii gis nga yàlla dafa ci alquran alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wal ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ayna ma kanu waaw gis nga loolu suñu borom wax nee na man maa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk ñaar buñ toogee maa ngi leen ñette bu dee kenn nga yàlla la ñaareel bu dee ñaar nga yàllaa leen ñetteel bu dee ñett fi ne yàllaa leen ñeenteel waaw moo tax suñu ma wax hadisul xudsi ana jalisu man zakarni maa ngi toog ànd ak ki nga xam dafa toog di tudd sama tur di ma fàttaliku waaw te yàlla nee na boo ma fàttalikoo man képp boo toogee yow dong wiit fàttaliku ma suñu borom nee na ma lay fàttaliku te xam nga ne yow fi yow mu xeebu yow mu doyadi suñu borom di la fàttaliku yow suñu borom bu la fàttalikoo say mbir maanaam jag fi mu toll nii waaw suñu borom dafa nee na boo toogee sax ci am mbooloo nii di ma fàttaliku suñu borom nee na dinaa la fàttaliku ci biir mbooloo moo xamante ni ñoo gën ñooñu nga toogal waaw suñu borom nee na ci hadisul xudsi ana inda danni abdi bi wa ana maahu haythu yadkuruni nee na man maa ngi ànd ak sama jaam nee na sama jaam fu ma njort rek foofu la may gis wala toujours ñi bëgg dee njort ci yàlla lu rafet yàlla moom boo njortoo ci moom ne moom daal yow daal moom ku baax yàlla daal moom njort ci moom lu baax rek boo faatoo njort ne yow moom da ngay texe yow da ngay njortal ci suñ moom lu rafet rek loolu njort suñ borom nee na foofu laa lay fekk waaw li ngay njort ci yàlla rek toujours loolu ngay gis moo tax kon njortal ci moom lu rafet nee na wa ana maahu haythu yazkuruni fu mu may tuddee rek maa ngi ànd ak moom loolu hadis la bu wér waaw moo tax mu ngi noonu tasawuf dund la maam dund gu am solo nga xamante ni fi mu toll mu ngi noonu kon mu ngi noonu yoon la nag boo xamante ñi ciy jaariñ dafa wuute am na ñoo xam danañ ci jaar bu gaaw am ñoo xam dañ ciy jaar bu xawoon day xaw a yéex nii waaw am na ñoo xam danañ dox ci yoon ba egg bu ñu wëlbati ko waatee ñëwaat tegaat yoon jëlaat doomu aadama yi leen tegaat ci yoon suñu borom subhanahu wa taala
am na ñoo xam ne yoon yi fi mu doon suñu borom moo leen di xëccal boppam nga xam ne xëy na sax ni ci ñeneen nit ñi di jaare sax duñ ci jaare noonu ñooñu may wax ay majsuub waaw ñooñu lay wax ay majsuub nga xamante ni fi mu toll nii loolu alquran dafa wax ne allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib yàlla muy xëcc ci boppam ko soob rek mën na ko xëcc ci boppam waaw moo tax nag ñooñu fi mu toll nii gis nga léegi-léegi sax dañuy wuuteeg doomu aadama yi majsuub fi noonu da ngay gis day wuuteeg doomu aadama ñu ci bëri seenu doxale fi nañ ci saahir ni sax mën nañoo doon ñoo xam dañuy mel ni maanaam sariya dañuy wuuteeg sariya ci saahir waaye ci xaqiqatan wuute wu ñëw sariya fi na koor mën naa jot nga gis ko mu yor mburoom mu rëy di lekk fi mu toll nii waaw du woor waaw mën naa tisbaar mën naa jot fii nit ñi di julli ñeenti rakk mu ñëw julli ñaar rakkam daal di sërma waaw fi mu toll nii lépp lu waa sariya def ci ski bi rek mën ngaa gis maanaam mën naa kii nii léegi ndax ci saa yi ñoom dañuy mel ni ñu ànd ak seen xel waaye fi ne ñu niti lañ ci suñu borom fi ne ku mel ni Bëxlul fi ne Bëxlul noonu la leen fi ne daa ñëw ci marché bi nii rek daal di wax ay waxam fi mu toll nii bu ko defee nit ñi jàppee koo xam ci ànd ak xelam fekk maanaam nit maanaam dafa am lu yàlla dugal ci moom waaw fi ne ñoom mission la bu ñu dox boo xam ci suuf lañ koy dox waaw te ñoom sax ñaar duñ bëgg sax nit ñi di leen xam ni ñoom ñu wedd leen sax ñoom moo leen di gënal waaw moo tax léeg-léeg mën ngaa gis koo xamante ni ci saahir mën naa saahire lool waaw waaye fi mu toll diwul mu doon nit koo xam ne ku màgg fa suñ borom subhanahu wa taala waaw léegi ndax fi mu toll tamit gis nga maanaam mu ngi noonu moo tax nit ki boo xamut ci moom boo xamut ay mbiram da ngay maandu waaw da boo xamul ay mbiram xamoo ci kii da ngay maandu waaw fi ne ñoom nit lañ ñoo xam ne dafa am loo xam yàlla daf leen a sàkk am lu mu def ci ñoom am lu mu leen di doxloo waaw ñooñu nag fi mu toll nii gis nga maanaam borom xam-xam tasawuf bi dañuy wax ne ñoom ñu mel noonu buñ leen ñaanloo yow waroo koo ñaanloo waroo koo sàkku ngir mu teg la ci maam di la tërbiya di la taraxiya maanaam mu nekk sab sëriñ ni waroo ko sàkku moom bu ko tàllasee loxo ngir mooy ñaan ndax lan maanaam xaal bi ñuy nekk mën nga leen fekk ci xaal boo xam ne ñoom buñ la ñaanalee xaal boobu du gën ci yow moo tax fi mu doon ni mujj su gaay yàlla yi nit yàlla nit borom xam ne tasawuf dañuy aay ku leen di ñaanloo ndax léegi fa na ma ngi leen fekk ci xaal boo xamante ni buñ la ñaanalee fi mu toll nii mën naa bañ a gën ci yow waaw moo tax fi mu toll nii tamit da nga ci gis ñoo xamante ni danañ doon danañ nekk ay mujj yoo xamante ni fi mu toll nii suñu borom mën xëccal moom waaye nag du tee fi mu toll nii ñu ñëwaat doonaat ay sëriñ ñoo xam dañu amaat taalibe di leen tegaat yoon suñu borom ku mel ni Samsu Diini Tibrisi fi mu am majzuub la waaw fi mu toll nii taalibe bi ñu wax Jalaalu Diini Ruumi fi mu toll nii Jalaalu Diini Ruumi borom xam-xam bu màgg la fi ne tarixa am na moom sax ab tarixa daf ko jiite mooy tarixa bi ñuy wax Mawlawiya fi mu toll nii taalibe boobu ñu wax taalibe bi Samsu Diini Tibrisi fi moo ko jiite te ñu koy wax Jalaalu Diini Ruumi waaw fi mu toll nii Jalaalu Diini Ruumi fi mu toll nii borom xam-xam la bu màgg boo xamante ni fi mu toll nii dëkk bi mu nekkoon fi mu toll nii Samsu Diini Tibrisi bi mu fa ñëwee dafa fekk moom Jalaalu Diini Ruumi nekk borom xam-xam bu màgg bu nit ñi fonk teg ko ca kaw waaw di ko màggal nit ñi di ko wër mu leen di jàngal xam-xam nekk ku nit ñi fonk ci dëkk warmaal ko waaye gis nga bi mu koy tër bi xëy na benn suur yónni ko sàngara ca baar ba fi mu toll waaw waaye Jalaalu Diini Ruumi doon ku xamante ni ku dégg ni kam moom jël ak kiyam dem ba ca baar bi ne leen jaay ma sàngara ñu jaay ko sàngara mu def ci bitéeram ñu indi jox Samsu Diini Tibrisi waaye bu ñu ko indee daf koo sotti daf koo tuur naanu ko waaw waaye fi ne dafa am lu ñu doon bëgg a dindi ci moom mooy léegi-léegi borom xam-xam day am ak rëy goo xam xëy na mën naa ne ci ñoom xëy na jàpp ne boo amee xam-xam dañ laa war a màggal dañ laa war a teg fii maanaam mu ngi noonu waaw waaye fi mu doon rëy googu la doon dindi ci moom ndax dafa doon ko nit ñi màggal noonu ko waa dëkk bi fonk waaw bu ko defee gis nga ba mu jëlee kii ba bay kii am nañoo xam sax dañoo kii kay nekkul nit daal yow borom xam-xam boo xam ne day dem naan damay jëndi sàngara yu mel noonu fekk rëy gi nekk ci maanaam yenn borom xam yi loolu loolu jiima dindi ci moom waaye moom mu doon ko dégg ndigal rek loolu Sëriñ Tuubaa dafa kun la da cheikhi ka maytin wudia bayna yedee xaasilihi tantafia da ngay doon ab mel ni ab néew da ngay doon ab mel ni ku mel ni ab da ngay mel ni néew ci kanamu sayxu bi fu mu la wëlbati jëme rek yow demal foofu ndax fi na Jalaalu Diini Ruumi bu fekkoon ne dafa wax ne man kat borom xam-xam laa te sa yaa dafay aaye ku jaay sàngara ku ko jënd ku ko nangam soo baa kon mën naa bañ a jëriñ waaye fi ne dafa teg loolu lépp daal di dem fi mu doon jëndi moo tax mu ngi noonu kon mu suur tamit gis nga danañ am ñoo xam te ni yàlla mën naa def ñu ko amaati sëriñ amaati taalibe bi bokk ci interview ci interview waaye nag gis nga
gis nga xam nga ñoom fi mu toll nii gis nga yoon wi ki ci jaar daa bukku tikk ci jaaru ndax ki jaar ci yoon wi day xam yoon yi xam fi lay jaarale ba teg la ba yóbbu suñu borom waaye ki nga xam ne xëy na dafa jug bëgg a dem jumaa ja ñu jékki-jékki dugg ci oto yóbbu ko jumaa ja xamut yoon yi fi nag ngir mu indiwaat la jaar la ci yoon wi day jafe waaw teewul nag am na ñoo mën nañu nekk ay majjub dem ba egg wëlbatikuwaat jaaraat ci yoon wi ba egg daal di tegaat nit ñi ci aw yoon loolu mën naa nekk kon mu ngi noonu fi mu toll ñoom dañ di yow li lay tënk nii fi ne ñoom da leen tënku ay nit la ñoo xamante ni ñoom suñu borom ci moom dafa am lu mu leen doxloo am lu mu leen defloo ci saahir booy gisee dañuy mel ni duñ ay ñu ànd ak seen xel waaye nag ñu ànd ak seen xel lañ bu ñu wéeteeg seen borom nit dëggantaan la ñu doon fa seen borom subhanahu wa taala léegi nag ñooñu bokk ñoom ñi nga xamante ni dañoo dof nga xamante ni ay dof xaqiiqatan lañ wéruñu ñooñu bokkuñu doomu aadama ne ñoo jaawale leen léegi buñ gisee koo xamante ni day wax waxi dof jëf-jëfi dof ñoom ñu ne ah kii nitu yàlla la waaw commencé am na ñoo xam tamit dañuy def jëfi dof jëfi kii ngir bëgg na bu ñu defee loolu nit ñi dañ leen teg fenn dañuy wax ne que nii nit kii nitu yàlla la ngir kiyal ko wala nga naan dama koy nëbbatoo dama koy di saahir def ay mbir yoo xamante ni mbiri saahir la ngir wax ne dama koy nëbbatoo yooyu yëpp fi mu toll nii gis nga ñooñu bokkuñu ak ñii meneen mbir lañ nekk di ci dox ñee nag ñiti àdduna ak nit ñoo xam dañoo dof ñii ënd seen xel ñii dañ koy def ngir bëgg topp seen bakkan ak seen bànneex bu ko defee nëbbatu naan damay saahir lool bañ nit ñi xàmme maa ngi mel noonu waaw bu dee majjub nag moom kooku dafa doon koo xamante ni dafa am lu muy liggéeyal suñu borom ci biir jaam ñi ci suuf kenn du ko xam waaw moo tax fi ne jaariñ ci yoon yi jaar yi wuute na waaw moo tax xam naa kon gis nga xam na jotaay bi xaw naa gudd ba pare wax dañ koy male foofu lu tee danañ ci defaa benn jotaay moom danañ dikkaat ci maqaame yi nga xam moom la gaa yi yàlla yi wax ak xaal yi waaw defaat ci ay yeneen fàttali insha allahu taala kon foofu lañ ko yemale kon xëy na ci tasawuf rek lañ doon waxtaan dañ koy far yemale foofu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار